بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المدثر يو ميغا خمني يا لهم وسدثار دثار موي سيرو تشانغاي بروي ولا مباج ميغي سانغو تي سد موي دثار شعار موي لي تافو تي سا يارام ليغا سول موي شعار ليغا سانغو تي كو موي دثار يا أيها المدثر كن مزمل benn la li leen wutale muzammil mooy li annahu isdamala bi libaasihi maanaam sàngu ba daj mudaththir nag dëggit noonu la waaye disaar bi moom mooy seet bi mu der pour sàngaay ci sedd ak yooyu niki mbàjj ak yooyu qum jógal fa anzir te nga waar na nga avertiré waa Makka ragal loo leen dugalu safara ndegam gëmuñ na nga jóg wa rabbaka fa kabbir màggalal sa borom wa kabbir rabbaka lu mel noonu fokk nga wacc benn xaraf bi waaw gi ak faa gi day nekk comme zaida ci kaw boo nee wa kabbir màggalal rabbaka sa borom azim an ishraaki mushrikin ëppaleel sa borom màggal ko mu paase bokkaale gi ko mushrikina yi di bokkaale ak yeneen yu dul yàlla wa siyaabaka fa tahhir laabalal sa sër ci sobe mën na nekk itam gàttal ko su ko defee mu yomba set dégg nga wuteeg ni arab daan def mu buy gudd di ko wetti di tiitaru mën a setal wa siyaabaka fa tahir yooyu yaar yépp nag kon ci laabu zaahir la jublu laabal ko ani najaasa ci fóot ba mu set wala gàttal ko bul sol lu gudd luy wat wa hunaaka tafsir siyaabaka bi maanaa qalbaka wa siyaabaka fa tahir laabalal sa xol du ca dara ci ay bi xol yi dugg bu muy shirk bu muy leneen te kon mën na dem ba yóbbaale xeqd ak xasad wala tamnun tastakthir nee na bul xéewale dara kenn di ca wutum koom mu bare maanaa di maye dara te defoo ko ngir yàlla xanaa bëgg ñu fay la ko loolu jikko la boo xam ne bu daganee ci awaamul muminin fa innaka laa taxillu fa innahu mulaika laa taxillu lak aywa maye dara pour yaakaar lu ko bu ñu ko mayee ay julit yeneen moom dañ ko tere moom lu muy def lu muy maye ngir yàlla la waaye du maye dara pour bëgg ñu jox ko lu ëpp loolu kon loolu ci ay xusuusiyaatam lay bokk wa thiyaabaka fa tahir wala tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir muñalal sa boroom muñal ngir sa boroom sax ci yi mu lay sant lu mu tiis tiis yi mu lay tere lu mu tiis tiis fa ida nuqira fi naaquur su fekkee ni wal nañu bufta naaquur mooy bufta bi nee ñu suuratul qarn comme ab béjjën lay noonu lay mel daal fa ida nufixa buñu wade fa ida nuqira fi naaquur maanaam fa ida nufixa fi suur benn la fa ida nufixa fi suur ak fa ida nuqira fi naaquur fa dalika loola woo waxtu yawma idin bisu keroog badal la ci dalika loola yawmun asirun bis bu jafe lay doon ci kan alal kaafirina ci yéefar aw te xayru yasir du doon luy yomb fihi dilalatun ala annahu yasirun ala almuminin jullit ñi ñoom ñu gëm ñi yàlla bis bu du jafe ci ñoom duñ ca am ay musiba waaye kaafir moom war ni bàyyi man ak man wa man xalaqtu ak ki nga xam ne maa ko bindoon waxidan may aji weetu kenn jàppalewuma bi ma koy bind wa jaaltu dégg nga wala bi ma koy bind waxidan muy aji weet andi yorul alal yorul doom nee ñu mu ngi ci jublu Walid ibnul Mughira al Maxzumi wa jaaltu lahu te ma defal ko maalan mamduudan alal ju yaatu ju bare ay mbay ak ay jur ak ay commerce ak wa baniina ma defal ko doom fukki doom yu góor mbaa sax nee ñu ëpp na ko shuhudan ñu di way teewe
ñuy fekkee maxaafil yi ndaje yi duñu ko wute ndax ñoom ñàkkuñu bay taxawaalu ci réew yi di wuti seen alal am pagaay te itam seen seede lu ñu respecté la dañuy nangu seeni seede fahum shuhudun wa mahadtu lahu ma lalal ko addinaam maanaam yaatalal ko xéewalam tamhidan ak lalal xéewal gu ne ma defal ko ko amul lu mu xalaat lu dul summa yatmau gannaaw ga muy séeneen di yaakaar an azida ma yokk ko kallaa déet du ma ko dolleeti innahu ndax moom kaana nekk na anidan di ko mën a noonoog li ayatina ñeel sunu aaya alquran di ko weddi sa urhiquhu danaa ko teg ukallifuhu saudan coono bu tar ci mbugal am nañu ni saud jabalum min naar montagne safara la boo xam ni yasadu fihi summa yahwi abadan da cay yéeg di daanu moom lay dëkk sauda lu tax innahu moom kat fakkara dafa science ba Quraysh sa dajaloo di wax ci wax yu Muhammad gi ñu weddi lan la wax ji lan la fu mu féete ku ne wax ca la muy wax am ñu ni sixra la am ñu ni njabar la am mu dem déglu ji dikk moom ne daal man day li ma fa dégg du waxu niroowul ak way yi ñu doon wax niroowul ak nangam lu ne mu waxoo ñu ni ko nag dégg de fakkara mu science wa qaddarate mu nattale lu mu war a wax dañu ko ne lan ngay wax ci lii Muhammad di wax ni yàllaa ko wàcc ci moom noo ko gisee fakkara mu science wa qaddarate mu nattale ci xelam lu mu cay war a wax waaye nag mu doxale fa jumlay li atiraat fa qutila maanaam yàlla nañ ko rëbb yàlla rëbb na ko te mbugal na ko kayfa qaddara nan la nattalee ba mu nattalee lan la wax summa qutila kayfa qaddara mu takraar ko ngir garaawal ko yal na ko yàlla alag maanaam yàlla alag na ko nan la nattalee ba mu summa nazara topp mu xoole ku ne mu geesu la ci fi wujuhi qawmihi wala summa nazara fi ma yaqdahu fihi lu mu koy summa abasa gannaaw ga mu ñëkkal kanamam wa kalaxahu dayiqan bi ma yaqul wa basara te mu yokk ñëkkalu kanam ga basara zaada fi lqabdi walkulux ñagasal ñàngal gi mu ñàngal xar kanam yooyu yëpp lu muy wax nag summa adbara gannaaw ga mu du mooy bañ a gëm wastakbara mu réylu nekk ci ñuy topp Muhammad jombale na ko boppam fa qaala mu ni in haada lii day du dara illa sixrun yu'thar ak njabar la goo xam ne dañu koy nettali yanquluhu al awalu an al axiri axiru an al awal yunqalu an al saxara ci jabarkat yi la koo dégg waaye lii ñoom nag bu ñu gisee ay garaib ci alquran ay kéemaan yu mu wax mu mujj feeñ na mu ko waxe ñu daal di ni kii waxu njabar la sixr la moo tax muy xam ay mugayabaat suñu ko déggee muy wax xawaari yoo xam ni kenn ñemewu koo tudd di dal ci seen xërëm yi naan leen innakum wa ma taabuduuna min dunillahi xasabu jahannam qaalu innahu majnun lii def rek ko ñeme wax ki doon suñ ci déggee rawa boo xam ne mosuñu koo dégg ci waxin yu rafet yu doy waar ñu ni shi'r la ndax shi'r moo gënoon a rafet ci seeni wax aywa buñ ci déggee nag xabar boo xam ne laa yaalamuunahu laa yatawaqafuuna ala xaqiqatihi abadan ñu weddi ko ñu ni kadaabun aqwaalun mutadaariba tey fen la doof la waxu njabar la way la ñu ngi taxaw ci genn wax hakada albaatil in haada mu ni kii lii du dara illa qawlu bashar waxu nit rekk la kenn wax yu ko ko dégg nga waxoon nañu feneen ni innama yuallimuhu bashar yàlla tontu ni moona lisaanu alladi yulxiduuna ilayhi ajami la wa hada lii lan la moom lisaanun arabiy mubin fa yatanaafa ak kooku moom tamit sa uslihi danaa ko tabal saqara safara jahannam moo wa ma adraka ma saqar bu ko arab waxee waxin wu garaaw
diw mën a luy diw danañu ko wax ci turu alamu nit fulaanun wa ma fulaan suñ ca bëggee wax sifa gariba lu bokkut ak xëy na wi ki ngay waxal doon foog wa ma adraka ma saqar moo lu la xamal saqar garaaw na taadimun li sha'niha laa tubqi wala tawar safara la woo xam ne du desal dara du ba dara ci kum ca def du desal yàpp du desal sidit du desal leneen naudu billahi min lawahatun lil bashar nee na dafay ku mën a lakk mën a alawtiku zahiru jild bashar mooy zahiru deru nit loolu lañu ko tuddee doomu aadama linsaan ñu tudde ko bashar li zuhuri basharatihi ndax ni réew la jóg yi nga xam ne kawar gi danaan lépp sàng der bi neen bashar bi day feeñ ñu tudde ko bashar ndax ñu ni safara nag day xalawtiku deru yaram aoudu billah alayha nekk na di ko garde 19 fukk ak juróom-ñeent ci ay malaaka ñuy xasanatu naar nee na lenn ci kuffaar yi doon ngand mu am doole nekk shadid al baas mu ni man ana akfiikum 17 fukki ak juróom-ñaar di gaa yi man mën naa leen a arrasé kon na ngeen ma góorgóorlu yéen ñi ci des ci kenn ki seetal ji ndam lu rëy kenn nit rek ni fukki ak juróom-ñett bu dee ay fukki nit ak juróom-ñett xanaa la leen jàppe ndax moom dafay ni fukki ak juróom-ñaar a koy gàppe mu ni juróom-ñett mu ni fukki ak juróom-ñaar man mën naa leen arrangé na ngeen féete wóor ñaar ñi man waaw ñaar ñi ikfuni antum ithnayn qaala taala du ni mu defe wa ma jaalna ashaaba naari defunu waa safara illa malaikata ñu di ay malaaka te malaaka kennam kat bu ñu ko raataleloo addina si ci ndigalu boroomam fa yakunu tarfata ayn fakun fa yakun wa ma jaalna defunu iddatahum seen lim boobu fukk ak juróom-ñeent illa fitnatan lilladina kafaru fitna lay doon ci ñu weddi cànkute la leen di andil ndax dañu koy weddi te kon ñu yokku cànkute bi an yaqulu lima kaanu 19 lay li yastayqina alladina pour na wóorliku wóolu na birlu alladina utul kitaaba ñi nga xam ne ñoom dañoo amoon téere bu jëkk ni ki yahud ñu xam ca dëggu gi yoneen dëggu ndax li mu dëppoog nañu ko xame woon ñoom itam xamoon nañu ne fukk ak juróom-ñeent lay wa yasdaada alladina amanu imaanan ñi ko gëmoon ci ahlu kitaab ñu yokku ca ngëm ñoom itam ni ki abdullahi ibnu salaam wa ashaabi tasdiqan li muwaafaqati ma ataa bihi annabi sallallahu alayhi wa sallam li mu dëppoog li ma fi kitaabihi wala yartaaba alladina utul kitaab te itam ñi nga xam ne ñooy ahlu kitaab ñu bañati caam lu ñuy sikki sàkka wal muminuun ak ñi gëm ci ñu dul ñoom ñu gëm dégg nga ña doon sikki ci adadul malaaka dégg nga wali yaqula alladina fi qulubihim marad ak ñeneen ñi nga xam ne nag feebara ne ci seen xol maanaam nifaaq chak ci madina te mooy munafiqin yi wal kaafiruuna ak kuffaar yi ni ki waa Makka ak ñoom ñu ni maada araada allahu bi hada man moo lii lu ci yàlla jublu lim bi lu mu lan la ci tànn fukk ak juróom-ñeent naan fukk la ñu juróom-ñeent lu ñu au lieu ñu wommatul waaye kay wommatu dafa gëm ki gëmul du wommatu yàlla ni kadalika yudillu llahu man yasha wa yahdi man yasha noonu la yàlla di sànke ku ko soob te mooy ku weddi adat bi noonu lay gindee it ka ko soob mooy ña ko dëggal wa maa yaalamu junuuda rabbika illa hu soo limi malaakay boroom kenn du leen xam ci ni ñu amee doole ak nañu bare seeni awaan ku dul yàlla illa hu wa maa hiya illa dikra lil bashar nee na saqar safara woowu nga xam ne ay axwaalam ak ay xasanaam ak ñooñu la ñu doon wasaf ba tey nee na du doon illa dikra lu dul ak waar la lil bashar ñeel doom aadama ndax ñu def attention balaa dikk kalla istiftaaxun bi maana ala dana dikk ay place bi doon kalimatu zajr na comme déet kalla wal qamar giñ naa ci weer wal layli giñ naa ci guddi id adbara ba muy du mooyu jaa baada nahaar
أدبر من جاء بعد النهار وفي قراءة إذا أدبر والصبح جناي صبح إذا أسفر بمي ست ويج ظهر ليرنان ني لوني أنا مقسم عليه لنيجي إنها نكي سقر سفر لا إحدى الكبر موي كنتي يمد يقراي كبر جمع كبرى مؤنث أكبر يجنون القراو جنوري نانا جاء سقر موي بينب البلايا العظام موي كنك نذيرا للبشر منك نقلني واري ديكو رجل دوم آدم waaye liman shaa minkum ku mu soob ci yéen ñi badal ci bashar ku mu neex ci yéen rek dañu leen a bëgg musal ci safara ku mu neex ci yéen nazira lil bas liman shaa minkum koo xam ne soob na ci yéen an yataqaddama mu avancé jëm kanam jëm ci lu baax jëm aljanna ci jëmam aw yataaxara wala ku mu soob mu arrière naawudu billahi ku rek lay soob mu ku dellu gannaaw jëm ci safara jëm ci aw ay te mooy ku nekk ci kéefar kullu nafsin bima kasabat rahina bakkan bu nekk rahinatun marhunatun bima kasabat nee na la mu fàggu ci jëf loola mooy doon mbiram moo koy moom ëllëg la ca yàlla pay ga ca yàlla mooy doon payam kër ga ca yàlla mooy doon këram ku nekk kon la mu def marhunatun la bima kasabat ila ashaabal yamin lu dul nag ñi nga xam ne ñooy ashaabul yamin ñu ñuy jox seen téere ci seen ndeyjoor ñooy ñi gëm ñooñu doy ñoom ñu mucc lañu kon illaa ji lu mu doon listisna munqati bi maana lakin maanaam mel ni dafa ni waaye nag ashaabul yamin day ñoom seen sifa مخالف لهذه الصفة مخالفة له وهم المؤمنون يوم فناجون في جنات يتساءلون dañuy nekk ci ay ajjana ñuy laajante seen diggante ndax danañu ko tal wuteeg waa safara ñuy laajtante anil mujrimin ci mujrimin yi yéefar yi nga xam ni ñu naan waaye ñoom ana ñoom benn waay naan إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون كوكا بعد الله جاني هل أنتم مطلعون ويتنجن نيو نسيتكو بحن نسينكو نيفا طلع فرآه في سواء الجحيم كون يوم طلنا يكو نتغني لا جنت بلاد مجرمين يوي ناس نيدلين لا جنوايين ما سلككم في سقر lan moo leen tabbal ci safara wi waay gaañi di ngeen ne dara jaru ko lu leen ci dugal qaalu foofa miin du fa mën a am de ñu ne lam naku min al musallin dañu bokkut woon ci ñi daan nangoo julli ndax dëgga luñu ko woon walam naku nutimu al miskin nekkunu bokkuñu ci ñi daan leel miskin te loolu ci ndigali diine ji la bokk waaye dañ ko gëmul woon wa kunna naxuudu ma al xaaidin dañu daan nekk di soowoo ci ay caaxaan ak ci weddi alquran ak yooyu ma alxaaidin ànd ak ñi cay xuus di soow wa kunna nukadibu bi yawmi ddin dañuy nekkoon di weddi bisu tey bii tey bisu dekkal bii tey albaasu waljaza xatta ataana alyaqin ci loolu lañu continué woon ba léegi dee dikkal nañu ki nga xam ni ku ca àgg da nga am yaqin ci li ñu la doon dikk ndax am na wala amut waabud rabbaka xatta yatiyaka alyaqin almawt ñooñu ñi nga xam ne looloy seen xaal ñoom fa ma tanfaahum shafaatu shafiin intervention ramm ñuy ramm du jëriñ ñooñu da nga déggee ku ñuy ramm du ku yéefar boobu nga xam ne kër la safara la yàlla tudd ñu muy këram kooku kenn du ko ram bu dee malaaka yi duñ ko ram bu dee ambiyaaw saalihin duñ ko ram la shafaata lahum fa ma lahum mu ñoom lan ñu leen ñeel bal hum an mu'ridin mbir muy di way du mooyu an tazkirati wal iswaari gi nga xam ne moom la yàlla teg ci loxol Muhammad mu di ko waar di fàttali jaam yi lu tax ñu du mooyu ko ma lahum
tadkirati moori ka annahum ma ngi mel ni ñoom xumurun ay mbaam lañu dégg nga mbaam yàlla mustanfiratun yu faraw yu fuñ wa fi qiraa mustanfaratun qiraatu naafi mbaam yoo xam ne farrat dafa daw min qaswaratin ngir gaynde qaswaratu min asmaai l asad kalwi zabri am na yeneeni tur wa kasratu l asmaai tadullu ala idami lmusamma ay harabat ashadd alharab bal yuridu déet dafay bëgg kullu mri'in waa ju nekk minhum an yu'taa suxufan munasharata dañu koy jox téere yuy lemmi jóge fa yàlla ni ko na nga topp yoon ni ki mu ne la numina laka xatta tunazzila alayna kitaaban naqra'u kallaa déet rad'un lima araadu bal laa yaxaafuuna al axirata ñoom daal dañoo tiitul mbugalu alaxira ndax ñàkk a gëm ko ñu dana ñëw moo tax ñàkk a tiit gi waaye ku gëm ni alaxira dana ñëw yow da nga tiit mbugal kalla bu ñaareel bi istiftaaxu ne innahu ni ki moom alquran ji tadkiratun ak waar la rek luy waare fa man shaa ku mu soob zakarahu na ko waaru waaye nag yàlla fekk mu neex yàlla ndax wa ma yadkuruuna mbaa wa ma tadkuruuna du ngeen waaru mukk illa an yashaa allahu lu dul bu soobee yàlla ngeen waaru feeni wa ma tashaa'uuna illa an yashaa allah wa ma tadkuruuna illa an yashaa allah wa ma tashaa'uuna illa an yashaa allah fa mashi'atuna taabi'atun li mashi'atillah kon nag fal amru kulluhu bi yadillah illa an yashaa allah huwa yàlla ahlu taqwa moo yelloo deesi ko ragal di ko tiit di wattan di koy tereen ahlun bi an yuttaqa wa ahlul magfirati te yelloo na jéggali jaamam bi an yagfira liman ittaqaahu yaa cibaadiya alladina asrafuu ala anfusihim laa taqnatuu min rahmatillah inna allaha yagfiru dunuba jamiian